bismil haqqi zil hijjati aw tabaski juróomi fan yi lañ ma ilhama décortiqué az-Zukhrufu 83e ayatu ak al-Hijri 22e ayatu la ma décortiqué lii sant Mbàkke ak numéro 4 Ahmadou Mbàkke yàlla ca kaw gisuñu ko dafa nëbb waaye ci suuf gis nañ ko ndax mënta nëbb bokkaale bokkut ak ñi woon la lu nëbb alamtani la xayba borom di ko nëbb yàlla dañu ko gëm te gisuñu ko ci fii no am ñu mujj ñi gisuñu ko ku gëm li may wax na ci ànd rek ak man ku ko gëmul maandu ndax loolu moo gën te it ku ma weddi itam nang ma leeral na nga leeral li mu ne Adama du maamam ngay jël ba baatinu ne alastu bi rabbikum zahiru moo ne nabi haza su'alukum ci la yoneen ne dalee mooy axakay ku def lu baax ëllëg xaadima lay fay wasalaamu ala man ittaba'a al huda